assalamualaikum samay xarit ak samay jarbat ganaw buñu santé yalla julli ci yanante bi sallallahu alayhi wa sallam tay mu nek besu aljuma mu nek bes bu sel ci diiné islam lumay ñëk def moy rafetlu diego yi ak sen tanki ngeen ñëwé fi ci sama kër di wax ni mbekté bu reey la di wax ni man pap ñoo président mouvement walo bañna ma ngi woon ci war bi depuis and ak sama yeneeni nawlé mais buma démé ba xol xamni mbolo moy doolé motax man ma ñëw and ak yeen nako wa walo yépp xam nako wa mouvement wala bagné yépp xam xamni kima dégg tay na nga ñëw fekki wa pastef parce que ñom lañu reconnaître mom la Ousmane Sonko reconnaître mom la Jomay reconnaître mom ki nga xamé ni moy sama kilifa politique di Mamadou Lamine Diallo ba bu may déggante ak mom néna mo ñom lañu reconnaître wa pastef lañu reconnaître motax ma ñëw and ak ñom té dina leen xamal leen dina and ak yeen ci département bi à partir de demain inshallah si katan suñu borom dana and ak yeen bañuy jël ndam li fi ci walo té ya amna ci yaakar di remercier nak fofana fofana mom suma xarit la waw sama xarit la bu yagg dama don deggante mom mom yépp amuñu ben rero ki di jamanka domam bu jigen bobu di seynou man may parayom defna ni ñu bari xamuñu ko ma ngi ñaan nak yalla na yalla def jamm ci walo ngeen xamni nak ci election luñu jëm ñun ñepp ño bokk Senegal buñ fi ciow buñ fi xulo kep ku ñu saga nañ ko bayyi ñu dem suñu yoon di wax ni nak il faut nit ñi xamni tay le président Jomay bu amul majorité à l'Assemblée nationale ah dina doy war parce que pour mo meuna liguey Sénégal ci 5 ans yi ñu jëm il faut ñu nit ñi takku ba meun leen jox la majorité man mi nak pam ñaar dina ci xar sama tank tubey lepp luma meun dina ko ci def di leen wax wa salam assalamu alaykum ñu ngi nuyu mbolo mi di nuyu wa département dagana yépp di bérel nuyu pap ñaar di diko jaajeufal ci taxaway bi mu am parce que c'est une position courageuse en tout cas ñun luñuy wax ñun wa pastef moy que talal lañ suñu loxo ñepp kep ki nga xamantene gis nga sa bop ci li nga xamantene suñu président bi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko wote nako moy jubal jubanti kon kep ki nga xamantene gis nga sa bop ci lolu ñu ngi lay talal suñu loxo nga ñew ñi liggey mu nek li nga xamantene andando bu sincère la andando bu deggu la kon ñun ñu ngi ubbil suñu loxo ñepp ñu ñew ñu liggey assalamu alaykum ginaaw buñu rafet lo déclaration bi sama frère def di ñaax ñepp rek que ni liggey dafa jot té ñu ngi talal suñu loxo comme niko suñu PCA waxé rek en tant que candidate aussi ñi ngi ñaan département képp ki nga xamni projet bi passef tek ñor na la et soxal na la té gis nañu intérêt la surtout ci ñu zone bi zone walo bi yaakar na kenn waru ci wara mëna dess di ginaaw donc acte bi sama frère jël et may confirmer itam limi wax ni nga xamni moy sama parent dom kon dama ci gëna content nak tay suñu ma jëlé en tant que candidate ñu bolé mak sama dom nday Ibrahima mboj de jama mom mu ñëw bëgg ñu soutenir kon soutenir bopam la ndax gis nañu mom ci développement rek lay dox kon lolu mom tay prouvé nako kon ñu ngi wo ñëpp itam ñu ñëw ñu def comme pam ñay ñu pam ñaa ñu ko défé ñëpp ñu défandoko et on travaille ensemble pour le changement de notre cher walo merci beaucoup